أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki daara ji ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu ak foo mën a ne. ñu ñëwaat ci jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci jotaayu xadis bi nag di ñu jàngal ni ndeke doomi aadama lépp loo ko defal rek ak lum mën a doon bu yàlla taxee yàlla nga ko defal lum mën a doon rek. xadis bi mu ngi tàmbalee ci an abi hurayra jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu yàlla na yàlla doole koo gërëm. qaala mu wax ni qaala wax na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na salaatu wa salaam doole na ci moom ni inna allah naka yàlla day azza wa jalla suñ borom bu tedd bu màgg bi day yaqul wax na ne yawmal qiyaam bis penc dana wax ni yaa ibnu aadam yow doomi aadama maritu tawatoon naa feebaroon naa falam taxut nii te seet si wooma xaala doomi aadama bi wax ko ne ko yaa rabbi yow suñ boroom kayfa auduka naka lan lay seetee wa anta te yow rabbul alamin ngay boroom mbindeef xaala borom bi subhaanahu wa taala wax ko ne ko ama alimta xanaa xamoo ne anna abdi naka sama jaam day fulaan diw marida tawatoon na falam taxut te seeti woo ko woon ama alimta xanaa xamoo ni annaka naka yow law udtahu bu doon te ni seeti woon nga ko tey law jatte ni danga fekk hindahu fa moom. mu waxaan ne yaa ibnu aadam yow doomi aadama bi istatamtuka sàkku woon naa leelu ci yow falam tud'imni te leeloo ma bi maanaa sàkku woon naa aw ñam ci yow waaye joxoo ma aw ñam sàkku woon naa ak dund aajo woon naa ko waaye joxoo ma ko. xaala doomi aadama bi ne ko yaa rabbi yow suñ boroom wa kayfa ut'imuka yow naka la lay joxe aw ñam wa anta te yow rabbul alamin ngay boroom mi ne fi. xaala moo ko ama alimta xanaa xamoo ni annahu naka moom day istata'amaka sàkku woon na ci yow abdi sama jaam fulaan diw falam tut'imhu te leeloo ko te joxoo ko ñam woowa. ama alimta te xam nga ne anaka naka yow law at'amtuhu boo ko joxoon ñam woowu mu doon sàkku ci yow law jatta danga ko fekk zalika loole hindi fi man. borom bi waxal ne yaa ibnu aadam yow doomi aadama bi istasqaytuka sàkku woon naa mandal ci yow falam tasqini te mandaloo ma maanaam sàkku woon naa maroon naa di sàkku nga jox ma manaan te joxoo ma manaan. xaala ma wax ko ne ko yaa rabbi yow suñ boroom kayfa asqiika naka lan lay mandale wa anta te yow rabbul alamin ngay boroom mi ne fi. xaala ma wax ko ne ko istasqaaka sàkku woon naa mandal abdi sama jaaw fulan diw falam tasqini te mandaloo ko ama innaka naal naka yow day law saqaytahu bu doon tane mandaloon nga ko law jatt da nga fekk zalika loolu hindi fi moom hindi fi man rawaahu muslim. nee na xadis bi muslim nag nee na ko bi ma wax naa xadis bi dafa tàmbale ni xan abi hurayra radiyallahu anhu ci leeral bu gàtt rek dañoo jële ci abi hurayra radiyallahu anhu mu wax ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inna allaha azza wa jalla yaqulu yawma alqiyama yaa ibnu aadam maritu falam ta'udni. nee na borom subhanahu wa taala day wax ak jaam bi ne ko yow day doomi aadama bi tawatoon naa te seet si wuma. nee na qaala yaa rabbi kayfa ahuduka wa anta rabbul alamin mu ne ko yow borom bi subhanahu wa taala nan lan lay seete te yow ngay borom mbindeef yi ak nooy tawate. qaala nee na borom subhanahu wa taala ne ko ama alimta ana abdi fulaan marida falam ta'udhu ama alimta annaka law udtahu law jattani hindahu. mu ne ko yow day doomi aadama bi sama jaam diw day tawatoon na diw
tawatoon na te déggoon nga ni tawatoon na te jëralu la jug nga dem seeti ko te xam nga ni bu fekkoon te ni dem nga seeti ko day danga ma fa fekk bu fekkoon dem nga seeti ko danga ma fa fekk waaye jëralu la jug ngay dem di ko seeti mu dellu waxaat ko ne ko yaa ibnu aadam istat'amtuka falam tut'imni yow de sàkk woon naa ak dund ci yow ci bañ nekkee àdduna waaye joxooma ko woon ndax benn bis ñàkkoon naa dépasse ñëw ne la dama bëgg dépasse te yor nga dépasse bi te joxooma ko sàkk woon naa lu ma jox sama njaboot ci yow te joxooma ko woon xiifoon naa lool ne la lu ma lekk laa bëgg te joxooma ko nee na doomi aadama bi ni ko xaala yaa rabbi wa kayfa at'imuka wa anta rabbul alamin yow nan la lay joxe aw ñam yow borom subhanahu wa ta'ala ta ngay borom bindéef xaala ama alimta annahu istat'amaka abdi fulaan falam tut'imu ama alimta annaka law at'amtuhu law jadda dhalik hindi nee na ku mu ne ko yow day diw mu ne ko yow day diw sàngam ñëwoon na ci yow di sàkku ab dund te joxoo ko te joxoon naa la lu ëpp loo xam ne nii walla ma nga ca diw sàngam ñëwoon na ci yow di sàkku lum lekk nga yoroon ko te joxoo ko daal di ko yey ne ko nag bu fekkoonte ne jox nga ko day boo ñëwee fii ci man danga fekk yool bi ma tegal la ko fi fay gi te danaa la ko fulal it la nga ko joxoon ci kaw suuf mu dellu waxaat ne ko ne yaa ibna aadam istasxaytuka falam tusqini mu ne ko sàkk woon naa màndal ci yow te màndaloo ma maroon naa daal di la ñaan ndox te nga yoroon ndox te man maa may ndox te ma yooma ndox qaala yaa rabbi kayfa asqiika wa anta rabbul alamin yow borom bi subhanahu wa ta'ala nan la lay màndale te yow ngay borom bindee fi di màndal ñëpp qaala istasqaaka abdi fulaan falam tasqihi ama innaka law saqaytuhu law jatta dhalika indi rawahu muslim mu ne ko day diw sàngam maroon na lool muy yor wala muy bëccëg wala mu mën a doon ñëwoon ni la ndox la bëgg te yoroon nga ndox te mënoon nga ko cee jox te joxoo ko te moo ne day boo ko joxoon boo ñëwee fii danga fi fekk ab payoor gu tol noonu ma fay la ko fi wala lu ko ëpp loolu lim ñuy jàngal rek kon xadis bi lim ñuy jàngal mooy ndeke bépp ñam woo xam ne joxe nga ko te yàlla tax suñ borom bi subhanahu wa ta'ala dina la jox lu ëpp la nga ko joxe te boo demee dana la fay loolu ndax am na benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci ibnul Qayyim rahimahullah mu ne inna li sadaqa ta'athiran ajiban fi dafi anwaa'il bala walaw kaana fajiran aw zaliman aw kafiran fa inna la ta'ala yadfu biha mu ne saraxa day nee na day jañ ay balaa ci lu gaaw nee na day jañ balaa ci lu gaaw donte sax kii saraxe dafa nekk kàccoor mooy koo xam ne du def dara lu baax aw zaliman wala muy tooñkat wala koo xam ne tooñ rekk muy métier bu saraxe bi dana ko jariñ aw kaafiran wala sax du jullit saa yoo jëlee joxe rek te yàlla tax fa inna allaha ta'ala yadfahu biha yàlla dina la jañal ay lor jañal la ay balaa ay musiba yoo xam ne waroon naa ñëw ci yow nga gis ni kon amoon na benn xadis boo xam ni Saad ibn Ibaada lañ koy wax nee na qaala qultu ya rasulullah inna ummi maatat afa atasaddaqa anha qaala naam qultu fa ay sadaq afdal qaala saqil ma nee na Saad ibn Ibaada dafa ñëw ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man day sama wayjur dafa faatu ndax mën naa koo saraxeel yonte bi ne ko waaw saraxeel ko mu laaj yonte bi ne ko lu gën ci saraxe mu ne ko saraxeel ndox màndalal nit ndox joxal nit mu naan ba màndi gis nga kon loolu ni mu amee ay njariñ ak tiyaaba jox nit mu naan kon ñu jàngee ci nit ndeke nit ki bu faatoo loo ko mën a saraxeel kon ndox a ca gën di jënd ndox mu set di ko jox muy naan di joxe nit ñi ñuy naan di ko saraxeel di ko yéene yool bi mu koy fekk fa mu tëdd lu am solo la am na beneen hadis boo xam ne
ñu ngi ko jëlee ci abi Moussa mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne uudul marid wa at'imul ja'i wa fakkul aani rawahul Bukhari. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne seeti leen aji tawat yi te ngeen jox ñam ñi xiif te ngeen xob bi jéng yi nga xam ni dañ koo jéng nit ñi bi maana ñi ñu tëj ngeen tijji leen ñi ñu tëj booba nag ci jamonoy xare la woon waaye nag bi maana buñ ko mënoon a misaal ci jamono ji mooy ñun tëj ci prison yi rek ñu woyofal leen am yërmande ci ñoom bàyyi leen ñu dellu may leen sens loolu la jubloo wax. am na beneen hadis boo xam ni itam dafay wax ne hadis an abi hurayra qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne xaqul muslim alal muslim sitta. nee na jullit am na juróom benn xaq yoo xam ne am na ko ci mbokkum jullitam. bi ca jiitu mooy ida laqitahu fasallim alayhi su fekkee romb na ko daje naa ak moom na ko nuyu. kon nga gis ne kon jullit bu romb mbokkum jullitam te nuyuwu ko amel na ko àq. wa ida daxaaka fa ajibhu saa yu ko woowee na ko wuyu. kon nga gis ni bépp jullit boo xam ne woo na la ak ci lu mën a doon mu amee xew wala ci xew yi dangaa war a dem force. bu ne laa damaa am ceet wala damaa am ngénte wala damaa am xew sàngam dangaa war a dem force nekkul ne dangay am jot rek dem wala nga ñàkk jóg toog loolu force dangaa war a dem. su la woowee dangaa war a dem kon boo demul danga ko amel àq lu dul ni dangaa gis ne foofa dafa am ay xeeti mooy yàlla yu fa am ay musique wala te bëggoo ko mën ngaa am ngànt toog waaye bu fekkee lu dul loolu moom dangaa war a dem. mu ne wa esastan saaka fan sanhu nee na itam bu fekkee dafa sàkkoo laabire wu ci yow nanga ko laabire bi maanaam bu fekkee dafa lay laaj lu mu xamul force danga ko war a wax boo ko xamee. kon bu fekkee laaj na la te xamoo ko te nga xam ko war ko wax te xamoo ko danga ko amee àq bi maanaam it bu doon laaj aw yoon te nga xam yoon wi danga na ko yoon wi ci jëm bu doon laaj dëkk sàngam nga xam dëkk xam yoon wa te waxoo ko danga ci am àq. lépp lu mu lay laaj moo xam ci mbirum diine la wala ci mbirum àddina wala lu mu mën a doon loo ko xam boo ko xamee amoo sañ-sañu bañ ko wax danga ko war a wax. mu tegaat na wa isa atasa fa amidallah fa sammituhu su fekkee dafa tissoole jékki-jékki ni tissool ni alhamdulillahi rabbil alamin danga ko war a wax ni ko yarhamukallah force la nga ne ko yarhamukallah waaye bu tissoolee ni cell nag waxul dara moom jërul nga koy wax dara waaye saa yu tissoolee ni alhamdulillah danga ko war a wax ni ko yarhamukallah boo ko waxeelul boo ko waxul loolu ameen nga ko àq. mu daal di waxee ne wa ida marit fa'udu ma ne bu fekkee dafa tawatit danga koo war a seeti. kon jullit bu tawatee force dangaa war a dem seeti ko nekkul ni bu la neexee rek wala bu ma amee jot déedéet bu tawatee dangaa war a dem seeti ko force la. wa ida maata fa atbahu nee na bu fekkee it daa faatu danga koo war a topp maanaam gunge ko bi maanaam gunge ko. kon nga gis ni kon bañ la tàggee nit ni la faatu na kon jërul ñu lay wax naan di ay bokkam naan dañ ma ko war a wax déedéet saa yoo déggee ñu ne diw faatu na rek solal sa bopp dem gunge ko ca kërub dëgg ga. waaye bu fekkente ne yàlla dogal na defoo ko te amul kenn ko bu fekkonte ne mbooloo lool nag bu fekkee mbooloo mi ñii def nañ ko mën naa wàcc ñii waaye bu fekkente ne nag kenn defu ko ca ñëpp ay amandoo bàkkaar képp ku dégg sab noot rek am nga bàkkaar. loolu mooy xadisu tay bi kon xam naa dañuy taxawani foofu xadis bi nag muslim nettali na ko ñu ko jëlee ci Abu Hurayra kon dañuy taxawani foofu rek di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp di ñaan suñ borom subhanahu wa taala defal ñu koor gu ñu nangu ci barke bi yonente bi alayhi salatu wasalaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ngir ngeen di mën a am suñu vidéo da ngeen di abonné fii ci Dendeye TV bës cloche de notification fu mu dugal ngeen mën di ko jot